Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha akub taalibeem yaa ci di wax ne rek daal jàppale la ko ci liggéey bi ci xam ne it ma nga fa nekkal la fa rek waaw ñu nekk ay barkeelu mu waxoon ne nañ la ko indil jàppale la ko ci yëngu yi rek di ñaan yàlla nag yëg-yëg bii bu leer bi nga am ci sëriñ bi xam gu wér gi ak yéene ju sell ji yàlla na ca nga yéene ko murid yëpp yàlla na la ci yàlla defal ndam lu ko yàlla na ci yàlla defal ndam lu ko jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke dégg nañ ko bu baax bi ñu la ñaanee nga yàgg fi daal lool ca wér loolu rek lañ lay ñaan jërëjëf Mbacke yàlla na ko yàlla eggale ci jërëjëf Mbacke jàng ñëpp sax jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke loolu day sant loolu day sant nooy gën a santaan bu baax de tabarkalla gën a yeesal suñu lépp ak cant bi jiitu ji ak gën a bàyyi ligu gën a joxe suñu lépp seen gën a sant seen gën a gërëm di gën a am xel mu daal bu baax a baax Mbacke ci yéen tabaarakallaa taxawaay bi yëg naa ko bu yàgg moo soññ la taxawaay bi ab soññ la ci taalibe yëpp waaye Mbacke ñu ngi lay ñaan yàlla gën naa sàmm te gën naa aar gën naa wéral te gën naa yàggal dafa bàyyi ba nga àggal sa yéene ji seen bi moom xam nañ ko kon nag alhamdulilah yàlla mi ko def gën a xam noo ngi ñaan ci baaxu Sëriñ Tuubaa yàlla bàyyi la fi ba nga àggale sa yéene liggéey sama ba mu gàttanu la ngërëm moom ñëpp xam nañ ne gàttanu la ngërëm moom loolu itam moom dinu gën a gàttanu taxaw sëriñ bi rek muy di ko gën di jublu di ko gën di fas yéene sax dàkk ci liggéeyal ko waaw ci suñu lépp waaw liggéey bi suñu lépp dëgg la yàlla nu moom mu defi jaamam dinu jaamuloo waaye noonu suñu jaamu sax dañ cay war a fasaale liggéeyal ko sëriñ bi incha allah boole ko yeneen lañ ci mën a boole incha allah loolu rek la demee incha allah loolu yàlla nañu sëriñ bi gàttal boppam te wamatal na boppam amiin jërëjëf Mbacke jërëjëf ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki sayqi Moustapha ma nga yeesalaat Tuuba bi tajdiidi diinihi yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Moustapha